Salam alaikum mbok yi, j'espère que yéen ngi ci jamm. Alors comme ngeen ko xamé suñu grand bi grand khas mom mo ñu wo mo def bëgg piéger jabaram Soumboulou. Légui dañ koy bay. Mo expliquer nan la ko bëgg piéger zé tej. Moy yéene nek la boroma tay fana comme daf mako yéene won. Ma yéene ko li rek la. Li rek la. Comme dafa fiir nak. Fofu rek lañ ko mëna jappé. Waaw légui yow nan nga fas yéene ko. Indi leen ma ñaarel rek mu mouru sey ci. Ah and ak baje nok di yaay bu ko defé wax ni day jeex inshallah la ilaha illallah lol di neuy yewé señ bi out leen gardien rek ak garde corps bok ñu mëna teyé rek non délégation am nañ ci bolé ko xamanteni wax dina mëna dina ko sumulu fi por ngeen teyé inshallah justement lol moy yéfé merci beaucoup di leen jox dag ci dajé c'est rendez di ni tam jow wala ci bac code mo 221 m majuscule 65000 francs cfa bang bang keng keng reng reng Wa man sa yaay la wa man sa yaay la deug la wa leg gen leg wa leg xaf ci souf wa yo non may man sa yaay
bayuma la xal len xaf ci souf suma mu sama gis wa xal len xaf ci souf waye bu sama gis ñu do gisé ma ak yow eh te ma lu bax la la xamal ma bëgg la lool eh eh loolu ni wa eh ya ko do gisé Ma sa yaay deglu ma la sumul mu ne ma dess dulay deglu ma la sa yo xawma la
dañuy prof yow di wax tamit han grand bi grand bu baax la machallah senegal nak dafa nek deug bo xamantene bo defé ñu wax bo deful ñu wax legui ñun ñu nek ci milieu bi xam nañ lolu chaque jour ñu duggal caméra kessé gaay ñew parfois ñu bëru ñu comprendre concept wax lu nek mais dañuy liggéey rek ñu leen toné ñu ngi djéggalu matu ñu yéla ñuy motali Soumboulou tamit femme bu mat femme la yeen place bëgg jëkërëm rek mo tax mu fi mais néna bañu wuju mais wuju parfois day tax ngay def lo xamantene ci soxor wala sa yo xamantene di wone ñu rek bëss ngi tay mom grave gën nañ ko japp parce que tay ñu def ni ñu bëri mën nañ ko def tamit woñu pour ñu piéger cette proche ñeu bu dugg ci ci cette chambre à coucher donc xam nga mom bëgg na ci affaire réussir mom mo wax sax dëgg ñeu mom Je suis un peu plus de temps. Mam tama ci ñew mu ne dem ba wéna kër waxana pa léna pa bi amul jëgu xaar ñu jëndal ko xaar jëndal mère bi soble ak comité légui lool nak dañuy tam diko tek ñi ñuy prank togn la ba paré né la défal ci ci légui ñu lañ doon laaj yeen lañ nañ paré pour défal non ki du ñoo yé sumul yow lañ paré lo ci def wa bel la bu lay ñé yow non man li nga xot sa wéré doyna sax man ko xot sa wéré ci kër jox ko ci kër prank sa ay jëm yi lool mom li bu xoti rek doyna sa kan gis nga Soumboulou ak seigne bi no Soumboulou nak la fi tangone de ba nga leen ma ñew leen yaa sa gam waaw gis nga Soumboulou def na 150 000 ci caisse prankstar bu mama bi jotté rek pour ñu han ki bu moko jottu man xam na fay ray fay ray mo tax ma xam na Je suis un peu plus de temps. Bang bang keng keng reng reng dernier mot Soumboulou lo wax équipe bi lo wax émission concept bi aussi yalla defal jam waye ni gën ma dem metti na tay taw waye comme du deug rek alhamdoulillah bang bang keng keng reng reng practice.